أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloo ci seen chaîne YouTube bi ngeen taamu muy Firi Guent TV, chaîne bi nga xam ne li ko tax a jóg mooy di leen firil seeni gént, mboolem lënt yu ngeen ci am rek ñu jéem ci indi ay tontu incha allahu taala. di yaakaar ne li ñuy def yéen ci am mbégte ak contentement, yal na yàlla kontaan incha allah. bu ko defee rek tey ñu indi leen thème bu am solo, mooy gént yi nga xam ne moom la ñuy gën a gëstu, rawatina ci internet, moo xam ci YouTube wala ci Google. gént yi nga xam ne moo gën a fes ci yi ñuy gëstu, leen nag ci gént yooyu lañ leen fas yéene indil ñu firil leen ko incha allah. nga xam ne danay faral di ñëw suñuy internet dañu ko laaj lu bari. gént yooyu nag yi ci ëpp maanaam 5 lañ ci tànn yoo xam ne incha allah ci émission bi moom lañ fas yéene waxtaane incha allah. balaay loolu ñu leen ñaan yéen ñuy seetaan ngeen bës abonné, bu fekkee abonné goo nga bës abonné, mooy fiñ bind bandoo bi noonu. boo ko bësee rek abonné nga, bul fàttee activer cloche de notification bi, bul fàttee tamit like vidéo bi ndax mu gën a tasaaroo, nit ñi gën cee jot, nga am ci tuyaaba ji ñu seddoo incha allahu taala. bu ko defee rek léegi bépp vidéo buñ defati ci olof incha allah danañ ko fexee def ci tubaab, ci français incha allah, comme ça ñi nga xam ne dégguñu wolof te nekk yeneen réew wala fii ci Sénégal ñu mën koo suivre incha allah, xam lan la ñuy wax ci vidéo yi. bu ko defee rek kon ñu ñëw ci gént yooyu. gént yooyu nag maanaam bi ci njëkk mooy gént ay bëñ yu wadd, bëñ yoo xam ne dafa wadd. bari na luñ koy recherche ci internet bi di xool lan lay firi, bari na tamit nit laaj ñu ko. gént googu kon day firi maanaam ay tiitaange yoo xam ne nit ki mi ngi koy am ci ragal a ñàkk dara lu am solo ci dundam, lu am importance ci dundam, loo xam ne ragal na koo ñàkk, wala boog bu ko ñàkkee dana ko indil ay tiitaange yoo xam ne yu considérable la, yu metti la. niki ñàkk koo xam ne ci sa famille la bokk, niki noonu tamit ñàkk loo xam ne lu am solo la ci sa dund, nga xam ne boo ko ñàkkee mën ngaa ñàkk lu bari, nga xam ne daanaka mooy sa source de vie, fa ngay wéeru, sa wéeruwaay. kon gént ba ñu wadd daal dana firi perte loo xam ne daal lu cher la ci yow, loo xam ne bëggoo koo perte. li gën a siiw nag ci firikatu gént yi, bëñ moom day firi ay mbokk. bu dee bañu kaw yi mbokk yu góor yi la, bu dee bañu suuf yi mbokk yu jigéen yi lay firi. kon boobu bokk na ci gént yi nga xam ne gën na siiw ci yi nga xam ne ñu ngi koy gëstu ngir xam lu muy firi, moo tax ñu indil leen ko. ñaareel bi mooy gént ay jargoñ. jargoñ kooku moo gën a compliqué, ndax la muy firi mën na wuute ci sukkandikuwaay. maanaam rawatina fa ñuy sukkandiku pour firi ko mooy yow mi gént lan nga gis jargoñ ji di ko def ci gént gi, lan la doon def ci gént gi, ak yow ci gént gi lan nga yëg ci jargoñ ji. daf laa sonal, daf laa xatal wala xatalu la, wala dafa romb rek dem yëgoo ko sax, wala yu mel noonu. loolu dañ ko ci sóoraale. niki noonu tamit gént googu jargoñ, kon danañ xool jargoñ gi lu mu doon def ci gént gi ak environnement bi ko waroon. rawatina bu fekkee yow danga am ragal ci gént gi, danga ragal jargoñ gi, loolu yëpp day firi, day jouer ci firinu gént bi. bu fekkee nag danga koo ragal, day firi na kon am na ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy ragal ci sa dund, moo xam mbir yoo xam ne ay ragal yoo xam ne day aju ci wàllu relation, wala ci wàllu alal, wala ci wàllu sa liggéey. ala kulli xaalin kon bu fekkee da nga gént nga ragal ko, wala mu lay sonal di la xatal, kon dana firi loolu. ànd ak loolu nag bu fekkee jargoñ gi daf la màtt, kooku kon mën na firi na kon yow attaque, dana am nit ku la attaqué, moo xam ci justice, wala attaque boo xam ne daal dana metti ci sa dund, dana la indil jafe-jafe wala problème. ni nga xamee ne tamit mën nga def mën nga nekk maanaam koo xam ne danañ la sacrifier, maanaam nit dana la dugal ci problème boo xam ne pour nga génn ci du yomb. niki noonu tamit loolu dana jouer lool ci sa xalaat,
dana jouer ci sa xalaat tuuti mooy problème boobu noonu niki noonu tamit kon li ñu war a fàttali rek ci gént jargoñ mooy forme jargoñ bi nu mu mën di toll kooku dana jouer ci firinu gént bi bu fekkee bu rëy la problème yi dana gën a bari bu fekkee bu ndaw la tamit mooy problème yoo xam ne dañ koy passé rek jàll ala kulli xaal yàlla rek mooy ki xam ñetteelu gént bi mooy nga gént gis ñu lay dàqe mooy yow yaa ngi jéem a daw ay problème yoo xam ne dana xew ci dund bi te loolu nag nekkul li gën daw ay problème nekkul li gën problème moom affronté ko rek li gën mooy nga xam bu ñëwee ban solution nga ciy am waaye nga di ko tiit ak di ko ragal wala di ko daw teewul mu dab la kon da ngay xalaat bu ñëwee yan solution nga ci mën a def ngir génn ci waaye kon bu fekkee da nga gént ñu lay dàqe mooy yow am na ay problème yoo xam ne yaa ngi koy ragal mu xewagul sax mais yaa ngi ragal mu xew yaa ngi koy daw noo mën te du tee dana xew nag niki noonu tamit day firi ki nga xam ne gént na ñu di ko dàqe moom dafa bari ay responsabilité yoo xam ne yor na ko moo xam responsabilité yooyu mooy ay xale yoo xam ne yaa leen di sàmm wala ci sa wàllu liggéey niki noonu tamit ala kulli xaalin bu mu ci mën di doon ci responsabilité yi wala problème yi li ci gën mooy nga jéem ceewu solution ci num gën a gaawe balaa muy ëppi loxo ñeenteel bi mooy gént say karaw di wadd gént say karaw di wadd moo xam karaw goo xam ne dañ koo takk muy wadd la wala sax mu takkoo ko mu tasaaroo noonu di wadd kooku li muy firi mooy koo xam ne maanaam dafa jëm mag waaye nag jëm mag googu daf ko tiital foog na ne day perte taaram xam naa suñ mbokki jigéen ñi lay gën a appliqué wu day perte taaram wala charmam ak yooyu loolu nag mu ciy xalaat di ci ragal wala boog bu fekkee célibataire la muy xalaat ndax est-ce que bu moom melee ni danaa am jëkkër wala yu mel noonu kooku bokk na ci nga xam ne day firi karaw guy wadd niki noonu tamit day firi ne yow mi gént lu ni mel am na ay mbir yu bari yoo xam ne mënoo cee taxaw maanaam mbir yu bari yoo xam ne amoo ci contrôle maanaam bu fekkee say at day avancé kooku mënoo ci am contrôle kooku lu mat a bàyyi xel la kon daal su boobaa ku gént lu ni mel liñ lay conseillé mooy nga gën a bàyyi xel sa bopp bañ ko sonal ci yenn xalaat yi ak yenn tiitaange yi niki noonu tamit nga reconnaître gëm sa bopp xam ne noo mel yàlla la gën a gëm sa bopp gën a defarwaat rek defaraat sa toogaay su boobaa maanaam da nga am li nga bëgg hakaza wala sax nga dem wuti koo xam ne dana la ci dimbale niki ñi nga xam ne dañuy dalal xel wala yu mel noonu juróomeel bi mooy ki nga xam ne dafa gént di daanu kooku li muy firi gént di daanu mooy koo xam ne dafa perte contrôle ci dundam waaw dafa perte contrôle ci lu bari wala koo xam ne day daw ay responsabilité maanaam perte contrôle ak daw ay responsabilité mooy koo xam ne au lieu que mu jël problème bi amee pour résoudre ko mais lépp loo xam ne responsabilité am la ca maanaam du ci jéem a taxaw da koy daw niki noonu tamit day firi maanaam koo xam ne munta maanaam benn situation wala benn circonstance boo xam ne buñ ràññale la ñu yaakaar ko ca waaye moom tiitaange la cay demee ak ñàkk contrôle kon gént di daanu baaxul dana firi tamit maanaam koo xam ne dem na ba lottu incapacité dana ko firi niki noonu tamit koo xam ne mi ngi wut ndimbal ci nit ñi waaye munta am ndimbal ci kenn alors que lay solutionner problème boobu ngir mu am ci contrôle moom moo ko mën a defal boppam kon juróomi gént yooyu lañ jukki woon ci yi nga xam ne mooy gën a ñëw moo gën a fréquent nga xam ne day ñëw di ñëwaat lu bari mooy ay bëñ yu wadd wala nga gént ay jargoñ wala nga gént ñu lay dàq ji wala nga gént sa karaw yi di ruus wala nga gént di daanu juróomi gént yooyu bari na lu muy ñëw xam naa incha allah ci beneen jotaay danañ jël yeneen ci gént yi nga xam ne yu fréquent ni ki génti jaan bari nañu koy gént trop ak yu mel noonu ñu gën cee ñëw gën koo yaatal incha allah donte bu ci nekk defoon nañ ci thème waaye ñu gën ko yaatal incha allah ñi ngi kontaan bu baax ci topp bi ngeen ñi topp fii ci Firi Guent TV
seen mbégte mooy suñu yitte. Bu ngeen bëggee ñu firi leen seen gént da ngeen envoyé da ngeen koy envoyé ci whatsapp bi ci 77 943 77 41 affiché nañ ko. waaye tamit da ngay envoyé waale 1000 francs bu fekkee da nga yónnee vocal sa gént ñaari gént 1000 francs wala bu fekkee da nga bëri looy gént nga def abonnement 5000 bi par mois. bu fekkee da nga bëgg woote nag ñu firil la ko direct ci appel da ngay yónnee 2000 francs mën nañ la firil ba ñaari gént su boobaa incha allah. hada wa billahi tawfiq wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.